man duma taxawee fii di wax ñu ñëw ñu ne dañoo teg loo xamante ne lañ tuddee gaz muy grande alliance pour un Guédiawaye émergent ñu jox micro Mamadou Yaya Ba ma jàkkaarloo ñii ma jàkkaarloo faw ma am lu ma wax ndaxte nag ay xale lañ dëgg la mais histoire yi APR histoire yi Benno Bokk Yaakaar daf ñoo fekk fii si Guédiawaye du ma taxawee di wax jàkkaarloog tonton Djibi Ndiaye mënuma wax te tudduma ko day niru leneen waxuma nag tonton Djibi Ndiaye papaay sunu camarade bii di Momo Ndiaye déedéet tonton Djibi Ndiaye qui fut le coordonnateur de l'Alliance pour la République dans le département de Guédiawaye. Tonton Djibi Ndiaye qui avec nous, avec les coordonnateurs que je vais citer, ont ouvert largement les portes de Guédiawaye à son excellence le maire Aliou Sall. Ici en 2013, c'était devant nous, tonton Djibi Ndiaye. On est honoré de votre présence. waaye nag du ñu waxee loolu ci structure yi laa nekk di wax faw ma wax ki nga xamante ne man mooy sama coordonnateur muy El Hadj Sada Sall le maire de Guédiawaye. Sada Sall sant nañ la gërëm nañ la ci sa taxawaay sant naa la bu baax gërëm naa la ndaxte nag ñun lii ñuy woote dañ ko yàgg a woote ànd ko ak ñoom. Par là, je vais citer mon ami et frère Abdou Sène, le coordinateur de Ndianam Limamoulaye, mais également sama xarit sama grand mais sama boy di Pape Sall le coordinateur de Gounass. damay wax ki nga xam ni moo ñu tax a dajaloo ñun ñëpp wax ki nga xam ni tey Sénégal fi mu ko fekk ak fi mu ko jëmee wax ki nga xam ni tey moo tax ñu xam lu nga xam ni mosuñu koo xam. musuñu xam bourse sociale musuñu xam terre musuñu xam BRT musuñu xam stade bu nga xam ni stade d'envergure la musuñu xam yenn yi mais kooku tey ki ñu ko defal muy président Macky Sall dafa naa kooku Mama Ndiaye bu ngeen defee li ngeen def nii lu am solo la parce que xam ngeen ni fi ngeen teg seen tànk foofu la mais lu tax ma ne kooku ku jar a jàppale waxuma ñii de ñii ñu tabb nii bay di ba c'est mon frère man député sortant la mënoon naa taxawee neneen mais xoolal man maay dem ba jeex maay jiitu maa ciy tax rib incha allah parce que nag nit day gëm yàlla buñ la jiitalee tey suba keneen la ñuy jiital ñun dañoo remplacer ay député forcément il faut mu am député yu ñu remplacer. kon bay di ba maire Aïda Sow Diawara ak suma sœur Nane Fatoumata Tall Anna Poupay Gomis Fatoumata Sy ak le maire Waré Mor Waré ñu ngi leen di ñaanal ndam bu mag a mag bu nga xam ni ngeen muurloo ko aussi mais fi may jeexale dama ni maa ngi doon wax ci président Macky Sall lu tax ñu wax ko majorité ñu war ko jox majorité confortable bi nga xam ni tey Momo Ndiaye wax na ko Momo Ndiaye a parlé de majorité confortable assemblée nationale majorité la assemblée nationale fa la ñuy wote loi yi assemblée nationale fa la ñuy tëggee lépp lu nga xam ne day doxal réew mi kon nag buñ ko sàgganee parce que ba ngeen Momo Ndiaye ba ngeen Yaya ba ngeen Bakary ba ngeen keneen mais bu ngeen sàgganee ba leneen am fii ci département Guédiawaye yàlla xam na ni ñun danañ perte lu bare waxuma man de mais ñun ñëpp laa wax parce que ku mel ne Macky Sall du jafe la pour am ci Sénégal ci jamono jële d'autant plus que am na 2 ans encore yu mu war a eggali leneen li ñëwagul mais am na 2 ans yoo xam ni daf ko war a taxaw Sénégal daf ko war a liggéey Sénégal fi may jeexee ne foofu la moo di ne dama ni gis nga Sénégal nit ñi ñu ngi leen di nax te nit ñi xamuñu lu xew ci Sénégal xamuñu sax li xew Afrique barki démb président de la République dem na lan la doon toppatoo ju foofu pour ñu am lu ñu lekk pour africains yi am lu ñu lekk gis nga fi ñu toll nii ñu ngi wax dundu gu cher ne xam nga li gën a jafe am loo lekk te monde bi toll na fu nga xam ni surtout africains yi toll nañu fu nga xam ni mën nañu bañ a am lu ñu lekk kon bu fekkee ni président Macky Sall dem na doxi loolu ba tey ñun ñu am lu ñuy lekk prix bu mu mën a jar dinañ ko jënde muy benn deuxièmement président Macky Sall dafa yërëm Sénégalais yi dafa yërëm askan wi parce que courant tey képp ku doon fay 10 000 francs 30 000 nga waroon fay mais kii xam na madame le député présidente
xam na ni carrément barki démb la ñu def benn LFR président génne lu toll na 300 milliards subventionné Sénélec ndax prix bi bañ a yëg subventionné ceeb bi ndax ceeb bi bañ a augmenté subventionné leneen ak leneen kon loolu buñ ko amee dañu war a sant yàlla gërëm ki nga xam ne moo ko def maa ngi leen di sant di leen gërëm